waaw Babacar d'abord xam nga Bassirou Diomaye Faye moom mooy le secrétaire général du PASTEF nekk koo xam ne nii kilifa la si parti bi nga xam te ni jàpp nañ ne moom mooy. bokk na si parti yi gën a mag si opposition bi. kon ku mel noonu bu ko li mel ni dalee li ñu njëkk a def moom mooy. ñaanal ko yàlla suñu borom xat-xat yi nga xam te ni si la nekk mu génnee ko si. loolu benn aspect la beneen mooy. boo xamee nit ki moom Bassirou Diomaye Faye da ngay xam ne nit ku structuré la. mës nañ ko invité fii benn yoon ci Sénégal. mais nous avions fait une belle émission. ndaxte nit ku structuré la koo xam ne ni aussi ku peeg li muy wax la. et ku neex a invité la. te gis nañ ci moom woyof ak am xam-xam. kon ku mel noonu nekk aussi un agent nekk un inspecteur des impôts. te fi ñu ko jàppee aussi nekk un cadre de l'administration un commis de l'administration. kon ku mel noonu tamit kuy liggéey réew mi la kon saa suñ koy jàpp rek war nañ ko jàpp. avec égard yi nga xam ne nii moom la laaj parce que aussi quoi qu'on puisse dire c'est un fonctionnaire de l'État du Sénégal. mais faut ma taxaw fa tuuti. pour indi ay kàddu leeral Babacar Kébé. parce que aussi cofeel bi nga xam ne nii moom la ñuy am ak respect bi nga xam ne nii moom la ñuy am ci homme politique yi. dañuy bëgg homme politique yi duñu ko delloo. tout à fait parce que damay tudd turam ku mel ni El Malick Ndiaye. dégg naa ko mu toog ci ab plateau. wax lu ko neex. ba dugg sax ci ay jugement de valeur. xam nga man El Malick Ndiaye du ma ko bañal droit bu nekkee dafa jàpp ne Seneweb am na lu mu bind. mu jàpp ne am na lu mu si mën a jooyanti. am na droit jooyanti bu ko neexee. loolu c'est son droit le plus absolu. tout à fait mais am na si ay jugement de valeur yoo xam ne nii war nu see mën a tàbbi. parce que kenn amul le monopole de la dignité kenn amu ko. tout à fait kenn amul le monopole de dëggu kenn amu ko kenn amul le monopole du patriotisme judduwul 2014. te tamit munoo nekk ci barab toog ci benn plateau ñëpp di la déglu ngay jéem a waaye dil ay journalistes yoo xam ne danoo nekk ci benn barabu liggéeykaay dafa liggéey ci loo xam ne ni yow amul benn leçon boo leen jox ci wàllum gëm sa bopp amul benn leçon boo leen mën a jox ci wàllum crédibilité amul benn leçon boo leen mën a jox ci wàllum dëggu ak maanaam tëddee njaaxaanaay ci liggéey bi nga xam te ne moom la ñuy def. Seneweb mi ngi judd en 99 jàppal bu baax 99 man maa ngi à l'école primaire. di jàng 99 boobu amaguñu première alternance. président Abdoulaye Wade ñëw en 2000 ñu am première alternance. fekk fi Seneweb en 2012 ñu am deuxième alternance président Abdoulaye Wade dem régime boobu dem beneen régime ñëw fekk fi Seneweb bàyyi fi Seneweb. fu mu toll ni ñu ngi en 2023 2024 lañ jëm beneen régime dina ñëw amaana wala keneen yàlla rek a xam. fii lay fekkaat Seneweb mu am taxawaay bi nga xam te ni moom la amoon di nga nit. li nga nangul sa bopp ba jàpp na yow ku mot a weg nga. da nga koy may sa nawle bi nga xam te ni moom nga jaakaarloo jàpp ne kenn amul le monopole de li nga xam te ni moom mooy dignité wala nangam ak nangam mais boo toogee si télé parce que Babacar dañuy toog di noppi yenn saa yi mais da ngay gis ne noppi boobu gënut parce que am na ñoo xam dañoo noppi woon. ñu dem ba dëkkal leen foo xam ne ni dëkkuñu fa ñun. équilibre bi nga xam ne ni moom la ñu xamee. loolu noonu moom la ñuy taxaw parce que loolu noonu moom leen mooñee Seneweb loolu lay ADN Seneweb. Seneweb moomeelu Sénégalais yëpp la kon ñun amuñu droit di tëddee nii wala di tëddee ne xibaar yi nga xam ne da nga koy jox da nga koy sotti si ni nga ko war a saytoo jaarale ko si yoon nga xam ne jaar saytu ko nekkuñu fi pour plaire qui que ce soit waaye nekkuñu aussi pour xeex. qui que ce soit il faut loolu noonu mu nekk lu leer il faut ñuy bàyyi aussi di jaxase ñi nga xam te ne ñoom ñooy les entreprises de presse ak nangam. man li ma gën a métti sax nekkul El Malick am na droit wax li nga xam te ne moom la wax mais jàpp naa ne ay jugement de valeur ak nangam. war nañ si mën a bañ a àgg parce que nit ku nekk. li nga jàpp ne yow fi nga wéeru ba jàpp ne yow ku dëggu nga ba jàpp ne yow ab bañkat nga jàppal ne keneen ki nga jaakaar lool mënoon naa nangu lu gën a kii lool ba pare def loo xam te ne ni amaana sax yow doo ko yëg mais moom tam mu nangoo làmboo li nga xam te ne moom mooy diñ tam parce que nag Babacar ay événement yu bëree bëri jaar nañ fi bu nekkoon rek xeex diw wala nangam wala jox ay xibaar yu wéru pour am nangam ak nangam xam ne mbir yi fan lay féetee mais Seneweb dama la ko jëlee di 99 ba tey ji te jàpp naa ni mu taxawee nii loolu la yàgg taxawee parce que Seneweb dafa mu dem ba nekkatul yëfi waa Seneweb mais yëfi ñi nga xam ne ni ñoom ñooy sénégalais yëpp la kon aussi ñu respecté ñi nga xam te ni ñoom ñoo fiy liggéey mais respecté aussi ñi nga xam ne ñoom ñoo am xalaat boobu noonu samp li nga xam te ñoom ñoo ko samp di liggéeyloo ay sénégalais si ay at yu xam yu bëree bëri ñooñ duñ ñëw ba fii di asaaloo seen mbir wala ay nit di jéem a xajamal seen liggéey nanga il faut ñu respecté ni ñu liy liggéey mais man li ma gën a métti Babacar xam nga en tant que confrère dama jàpp ne am na ay mbir yoo xam ne xajul suñu diggante man wax naa la sànq ne El Malick mën naa ko nangul droit bi nga xam te ne moom la am bu gisee ne Seneweb bind benn affaire mu am ci xalaatam loolu mën naa ko nangul mais su ma gisee ay confrères am ñu ngi tiitree mbir mi ba tey garaawul mais jël miniature jël logo Seneweb bu koo fësal loolu dafa am leneen lu muy nduróol te c'est malsain c'est ay ñi nga xam te ne nii ay concurrent leen naam
mais balaa concurrence nangam. non mais la base moom ay confrères lañ. moom moo nekk maanaam la même profession bi nga xam ne ñun ñoo ko partagé en fait. ay confrères lañu mooy li ngay wax nii c'est très important ay confrères lañu te mu am ñu respecté foofu très sincèrement ku mel ni Moustapha Diop ku ñu respecté la le directeur ku mel ni Mame Birame Wathie dafa participer ñun sur suñu formation. ku mel ni Ramatoulaye Sarr ñu voyage ak moom mooy ñu ay nit yoo xam ne ñu naw leen mais bi ma gisee doxalin bi je pense que c'est malsain te itam nekkul loo xam ne nii lu war la di nga ñun journalistes yi Babacar. waruñu exposante. maanaam yow Babacar loolu kenn du si gagné. man su ma la fragiliser yow Babacar sama bopp laay fragiliser. tool bi yaatu na waar bi yaatu na ku nekk mën nga def sa liggéey on a beaucoup de respect pour les journalistes de Walfadjri on a beaucoup de respect pour eux mais jàpp naa ne lii c'est malsain et puis waruñu àgg foofu en tant que des confrères dañ koy def waa Futurs Médias yenn saa yi ñuy bàyyi muy sedd ñuy jël ay nit di leen dëkkal nangam il faut que ñu xam ne fii fépp fu Sénégalais nekk di liggéeyam lay def nit mënu fee nekk nga bëgg a par la force bëgg imposer woon ni mu gisee wala ni mu arrangé noonu ngay gisee ñoom am na seen i gis-gis d'accord leen si mais Sénégal fu mu taxaw lay taxaw digg joxe xibaar foofu la ñam point ku bëgg nag jël ñu maanaam bëgg ñu jël pour teg ñu si ginnaaw pour ñu net acquis à ta cause loolu da ngay nax sa bopp parce que loolu taxut a jëkk Sénégal te amul kenn koo xam ne ni mu nga ko jël acquis à ta cause fu mu toll ni ñuy bindee si ñi nga xam te ne ñoom ñu opposition noonu la ñuy bindee si waa nguur gi te non ben Babacar am na si waaw y a certaines choses c'est pas en fait y a des gens boo xamante ni biir agence boo fa nekkul parce que d'habitude dinañ la dem ba ne la vous travaillez pour diw lu diw bëgg loolu ngeen di def li ne nangam ak nangam mais ce que vous ignorez c'est que ni les gens travaillent en tout professionnalisme et en toute indépendance en fait sauf que nag parfois wax nit ñi gëm la ku ne am nga sa gëm-gëm bopp nit mën na la wax nga ne gëm naa la wala gëwuma la mais ku nekk ci ñun ku ne di xëy di julli di ñëw fii am sa benn gëm-gëm te booy tëddaat ak sa conscience su bopp xam nga véritablement que ni est-ce que ñu ngi lay dicté naa la demal nga defi nangam wala waxuñu la ko dañoo ñëw fekk seen ab existé ñu am suñu gëm-gëm ànd ak suñu diine di xëy aussi ñëw di def si te xam naa ne nit ki ku dul xelaat sa bàmmeel aussi am na leneen loo xamante ni presque jaralul la ko donc y a certaines choses bu nekkoonte ni lu muy dund la ñun ci suñu profession bi ñu am on préfère quitter plutôt que toog di def yoo xam ne deful mais li ñeen ñi di yaakaar véritablement ça n'existe pas donc nañuy jéem parfois di jéem a wéyal li nga xamante ni moom la ñu duppee parce que man bi ma déggee El Malick di wax aussi man je me suis dit que ni mais voilà en fait am na fu ñu toll am na loo xamante ni yombul mooy que ni politique la ñu nekk mais bu ñuy wax aussi am na koo xam ne profession la am yow aussi nga am li nga xamante ni moom nga moom donc kenn ku ne di jéem a sàmm véritablement li moom te bañ également parfois di jéem a attaquer les autres et je pense que ne bu ñu ko defee ça peut beaucoup apporter te surtout aussi ci fi nga xam ne fa la ñu nekk mooy milieu professionnalisme la boo xamante ça demande également beaucoup de compréhension d'habitude am na yoo xamante ni sax man dama jàpp ko ne jaru ko